Hi guys, how are you doing today? It is your brother Gumbaja and welcome back to Anglais-Wolof. Alright, so in today's lesson we are going to see some useful English expression that you may need to know. Alright, mbokk ñu ngi leen di baax di leen ziar ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalaat baax ci seen beneen bi English ci seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof. ñu ngi leen dalaat ci beneen bi English. Alright, so let's jump right in. di wax nag gars yi abonné kul nañuy continuer di abonné like et partager dina ci am solo baax a baax. Alright, so let's jump right in. Okay, that's the truth. That's the truth. That's the truth. loolu mooy dëgg gi. loolu mooy dëgg gi. That's the truth. That's the truth. Think about it. Think about it. xalaat ci. bàyyi ci xel ba tey ça dépend ci contexte bi rek. Think about it. Think about it. About dafa mel ni ñëw na ñaari yoon. Alright, so think about it. Think about it. bàyyi ci xel xalaat ci. Think about it. For the rest of my life. For the rest of my life. mooy li des ci sama àddina wala li des ci sama dundu. For the rest of my life. For the rest of my life. For the rest of my life. li des ci sama àddina wala li des ci sama dundu. For the rest of my life. He knows it. He knows it. xam na ko moom ko góor ki daal. He knows it. He knows it. xam na mbir mi daal. He knows it. He knows it. xam na ko. He knows it. I want to build a house for my mother. I want to build a house for my mother. loolu de mooy dama bëgg tabaxal sama yaay ak kër. dama bëgg tabaxal sama yaay ak kër. I want to build a house for my mother. I want to build a house for my mother. I want to build a house for my mother. There is no doubt that. There is no doubt that. amul werante ci ne wala amul sikk sàkk ci ne nangam. There is no doubt that. There is no doubt that. There is no doubt that. Stop waiting. Stop waiting. Stop waiting. bàyyil xaar bi. bàyyil xaar bi. Stop waiting. Start now. Start now. tàmbalil léegi wala dooral léegi. Start now. Start now. tàmbalil léegi. dooral léegi. I want to start a business. I want to start a business. I want to start a business. mooy dama bëgg tàmbali ak yaxantu. maanaam business daal. dama bëgg tàmbali wala door ak yaxantu. I want to start a business. I want to start a business. I want to start a business. Respect everyone. Respect everyone. wegal ñépp. wegal ñépp. respectel ñépp. Respect everyone. I know who I am. I know who I am. mooy loolu mooy xam naa man maay kan. xam naa man maay ki ma doon. I know who I am. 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 xam naa man maay kan. Alright, so kon guys loolu moo doon leçon tay bi ñi nga xam ne ñoo bëgg ay cours anglais ba tey ci ay groupe WhatsApp yi ni faral di joxe. ku ci bëgg bokk ci formation yi na ma jokk ci numéro bii ngeen di gis noonu ci WhatsApp bi. daañu ko envoyé kii mi demee quoi information yi donc ay formation 3 mois yu ni faral di def ci WhatsApp bi ci ay groupe jàng anglais jaare na ko ci làkk wolof. Right, learn English through Wolof. ku ci bëgg bokk ma nga ñu jokk ci numéro bii ngeen gis noonu 0033 bi 758 40 87 55
Alright, guys, so that's all from me today. Thank you for watching or reading, and I'll see you in the next one. Till then, take care.